ñëwee di nga kontaan. bàyyi bëgg naa. wallaay ndeysaan. papa bëgg naa. papa musuma bëggee nii papa. papa musuma bëggee nii man papa. man musuma bëggee nii. waa marché dañu màbb ñëw sa ba ma juddee ba léegi sama jëndal daal dul benn sama juma ngénte sama turandoo moo ma jëndal papa. bi li nga def mooy lu xew dama bëgg jàngi. da ngay jàngi wax da ngay jàngi kay moom. dama bëgg jàngi. boo ko bëggee boo ko bëgg di nga jàng. léegi ay daal laa bëgg jàngi daal yi depuis ba ma juddoo ba tey daal yi laa am. amoo ma beneen jëndal ma. yéen yow tontu daal nga yow. yéen nga bëgg. kii booy Ndiaye Diouf xam nga. booy Ndiaye Diouf man fi Zeng. man si Zeng. yow de wuti ko. ay daal yi doo fa demee. di lay daal dem ñi ko koy wax. yéen ba lu bëri jéggi daal ngeen dem ba marché Zeng mbala ki dem centre commercial. bala ki démb yàgg na la mu yëg ci oto bi ñuy wax naan Boy Ndiaye Diouf dafa mën a jaay daal daal yi la fat lay jaay. wala jëm nañ dem bay nañ dem wala mu daal léegi ñëw dama jalal nañ dama jalal. papa du fii fii la du fii ban place fii xam naa ko fan la Boy Ndiaye Diouf sax lay wax kay topp ma la man jàng ko dama bëgg jomal wala ci lo nekk wala nag place baa ngi nii c'est ça kédélé Boy Ndiaye Diouf yow ko waxal baal fo dem fecc sa fecc dama am dëkk Père Laye ah way dama xam mais Père Laye noo def ba xam fii. mais sama papa yow comme sama loolu yow da ngaa siiw fépp yow papa kii ci boppam moom moo jeexal kan mooy Boy Ndiaye kan mooy dëggate yow yaay laa ilaha illallah kii mooy Boy Ndiaye Diouf mooy bu dëgg Boy Ndiaye Boy Ndiaye Diouf Boy Ndiaye Diouf yow am jàmm kii mooy ça fait longtemps Boy Ndiaye Diouf Diouf kay ñanko yëmbal li nga romb ci place yëpp ñëw ba fii ne ma place bi ngay jënd waaw Boy Ndiaye Diouf ma xew man fu xew rek man fu xew la bu ma juddoo ba léegi benn daal la am moom ma jënd man bëgg ma jóom mi nekk mu dul génte waxal rek waxal dëgg rek papa boo fennul rek waxal dëgg papa mo sama rambay lay waxal fen ma fen rek dëgg la ka fa léegi nag Boy Ndiaye waaw moom laa bëgg dëgg neexul jàpp ko client ndaxte man ku ma doon jaay daal lii ma gis foofu amu fii kay bu fi ñëwee jom Boy Ndiaye kenn la fii mooy place Boy Ndiaye Diouf ku fi ñëw baax lu baax rek lay jaay lii ba bi nag daf nga lekk lii lii écran plat la yow daf nga lekk lii écran lii écran la ah oui écran plat la waaw. Boy Ndiaye Diouf ya njàngo Boy Ndiaye papa dal du yii laa bëgg nag Père papa Laye toogal. ñu toog papa yii laa bëgg nag yu jigéen la xamoo dara tegal yow da nga dox yow bëgg nga daal toogal le toogal bul saw boobu de tan toogal sa bëgg ma Père Laye tamit. kii daa dox nag mooy dogo sa bëgg ma saw yow daal lii dëgg neexul lan léegi yow daal lii boo ci bëgg waxal boo ci bëgg kii fii laa ci bëgg gis nga fii lafen na ñànk dootu bi yii yu jigéen la ñaangu ñànk yii nga yii ñoo baax Boy Ndiaye yii ñoo yan mais wax nga dëgg rek boo ji yii dama fi bàyyi ba jour tabaski ma simee ko def taat neen sol daal di si génn daw ñëpp mooy def waxal rek na nga réglé donc sa yu def na gis nga sa yu def na nga ko arrêté nit bul def loo xam ne nit ñi def nañ ko ba pare da ngay def nit ñi def kii day jaay yëmbal si boppam maanaam képp kii jaay foofu yëmbal waaw la doon jaayee mais waa yëmbal xamuñ ko mu roccee ko ñëw fii marché 5 pour tasaare ci Pikine yaa xamul ko maarakat bi da bàyyi da nga réew xaw ma ko waaye ba nga ko yaa gis daal bu la neexee nii koy teg ci daan yow wuy ma jox ko daal yi mu xool te feel papa Yéen a li gën a neex ci dàll yi mooy da nga koy sol 5 ans 36 ans 35 heures du yàq du trim du pënd dàll yi bu pëndee mooy fomm boppam loo ci ko yaa mën kàcc li ngay def mooy lan Boy Ndiaye ci leel waaw du la yow gis nga dàll yi ngay gis oo ji di tug oo ji dégg nga mu baax No balance ay nii. balance yaay lii mooy lan No balance. nu balance nu balanci xanaa daal batanci lañ ko am duggee tur wure Batanci lañ ko duggee bii mooy ban jorom jorom kii sama maam lañ tey daal boo bëgg moom Père Laye waaw instant yi nañ jàng ko bëgg pare pour jàng rek. njàng ko day jàng te dinaa ko jëndal daal yoo xam ne bu demee ci école bi muy jàngee Angela lay jàngee waaw Angela lay jàngee. Angela lay jàngee Ansala jàngale ma de si école bi laay jàngee boo ko xëy Ansala day yaakaar ne daa jigéen dof comprendre ko daa dof léegi école ba voilà léegi école ba fii daal yi la fa waaye nag moom ci boppam ah jàng du ngaa nga de. xoolal ñaa ko yemal mais xoolal yii lañ papa yii yu jigéen sa yaay koy sol la nga yem waay saay sama yaay mais est-ce que mère yaayam lay tànn nii wala. tàllul yaa ngi yu jigéen la yu góor yaay nii. yu góor yaa ngi nii njàng yi mooy góor yi waaw jorom yi ngay laal. yii nga war di sol nag dem école ba jàng ren nag di nga jàng nag tubaab mu ren di nga jàng kii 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 place bii ma gis bu fekkee lii
lii nii ma gis. nit ñi gis nañ di ko romb ma xam ne xamuñ li ñu bëgg. bu nit ñi gisee lii di ko romb xamuñ li ñu bëgg. daal lii ma gis Mor Talla Fall gisuma fa daal yi dem naa fa. papa Mor Talla Fall papa dem naa fa gisuma fa daal yii. papa pour dëgg dir ku ñëwul ci place bii dof nga. fii ku fi ñëwul rek dof nga yow. dof nga de. dof bu mag dof yëpp. yow de yow comme que yow dof bi yaa wax ne fii ku fi ñëw dof nga. surtout bii boo ko solee guddi nga def taat ne ci lay gën a la. ñëw bàyyi waxi taat bàyyi waxi taat waaw da ngay kii dafa salte dafa salte nag booy laal kii sama papa ngaa xalaat jamonoy démb la xam nit ki booy sañcee da ngay xool loo xam ne kenn def ko nga def Mor Talla Fall laa dem daal yi ma fa fekk daal yi ma fa fekk yii yëpp maa ngi Mor Talla Fall am kon bàyyi ma sol waaw loolu sax feneen am silib silib bàyyi ma sol silib Mor Talla Fall du dërëm yii ngeen yor nii koo xam ne ci benn place koo xam ne ba mu dalee jaay daal ba mu dalee jaay daal moo doon jaay singal daal kii Abdou Diouf kap wala yii yoru ko daal yii Waly dinaa ko woo mu ñëw Waly dina sama papa ñang sax ñëwoon na Sidi Diop dinaa ko woo mu ñëw Bas Thioune ay kii solo mooy sa baay ba ay ak mën a solo day ñëw ñoo ko may ati su yëmbal day ñëw fii ma xam nga ne Sidi Diop maay maamam jàng ko mii moom ak Sidi Diop ñoo bokk benn baay yow papa yow teel naa ba teel beneen naa fekk na yow papa yow damay naa fexe yow yow la moo tax yow doo yëkkati sa doom nga yëkkati ko sagal ko yow ñun di maa dàq sañce ñoom bu ñu xamoon ne bitig bii daa ma lëkk njàng ko mii fii maa fi xam daal waa léegi lu daal li muy mel bu ko daa sal ko daa sal fal di ñan yow ma gën la te sa loxo nga la sa loxo daa sal booy laay cuus ku bëgg tax ñëwal si booy laay cuus booy laay cuus booy njaay cuus bu jaay la cuus nga cuusal gars yëpp yow wax ma loolu muy gel wala góor ku ci bëgg andi sa gel sax ñëwal fii booy njaay men waaw kii mooy magam mooy raxam léegi raq ji na ngay gis ah waaw raq ji ngay gis dëgg ne moo nekk ca place bi kon mën naa wax ne daal lii moom moo la ko war a jaay tey ji te bu la ko jaay boo yeggee neel balat ma daa bëri affaire ray ma ko léegi dama bëgg bool daal yi nga koy jox jëlal mbuus bi dafa dugalal ko ci ma walla jëlal mbuus bi dugal moom na tànn ban ngay choisir yow kii njàng ko kii amul choix man maa koy jëndal may bàyyam defal nag laay sama tànki fa la choisir yii la choisir jël ko jox ma mbuus yii la choisir naan yéex la jël xam nga ni def kër lekkin papa yéex la jëli kër lekkin soo jut yéex la jëli kër lekkin booy njaay cuus sa lekkin booy njaay cuus ya lekkin yow wax garee booy njaay cuus ma dégg papa yow foo jëlee fi dem dégg moi waaw gis ngeen waaw waa diaspora bi dëgg neexul Ndakaaru dëgg neexul Mbuur Thiès waaw boo demee ba Louga waaw Kaolack Ndangaan man Louga laa déggee booy ngeen ne lii ngeen booy njaay kam te booy njaay mu ngi mat si 5 waaw fële centre commercial boo fa ñëwee kontaan boo fa ñëwee di nga kontaan bàyyi bëgg naa wallaay ndeysaan papa bëgg naa papa musuma bëggee nii papa papa musuma bëggee nii man papa man musuma bëggee nii waa marché dañu màbb ñu ba ma juddee ba léegi sama jëndal daal dul benn sama sama ngénte sama turandoo moo ko jëndal papa seeram bi li nga def mooy lan lii di yëngatu nii bàyyi sama anaconda yi bàyyi ka anaconda bi yëngatu nii loolu da ngay bàyyi njàng dalal rek nag na nga daal daal yi jëlal naa am nga yore fële daal yi léegi xanaa léegi kontaan nga nag di nga mën a bàyyi jooyee xanaa jëlal su ma xamoon ni kontaan dama koy man dama daw waaye doxal nag ñibbi nag doxal ñibbi waaye kontaan naa waaye maa la gën a kontaan booy njaay cuus je t'aime nga ne ko je t'aime booy njaay cuus je t'aime vraiment tu es content bu ko digg maa ko français bu dëgër la mais papa dama boo bëggee daal am na fi nag nga jël nga wa doxal rek waa jërëjëf yow merci moo doxal xam nga man dama di wax léegi yow li ngay def wutal daal yu yem yoo xam ne war naa ko mën a dóor ndaxte yaay njàng daf ma waxoon ma jënd daal daf ma waxoon ma jënd ay daal waaye jox ma ama ay kii kana Air Force xam Air lan Air Force amoo xoolal ma Air Force ba pare lépp lay mën a ànd mais qualité bi ne original bi bii baax na dinaa ko mën a demee ca Sidi Diop Sidi man maay maamam Sidi Diop noonu laay ndey sax moo nga du la xame naa ko waaw léegi lu ci mënti xew yow sa numéro bi laa bëgg nga branché ko nit ñi ñu xam
numéro bi lan la 78 232 99 02 loolu mooy numéro 70 690 69 07 numéro Boy Ndiaye Thiouz waay ay Boy Ndiaye ay man jamono na ma kii kenn la ñëw fii ba branché fii yëpp. waaw gis nga de. jàpp nga marché bi de. waaw loolu man daal dama toll yëmbal gars yi naan man Boy Ndiaye Boy Ndiaye ma yeewaat génn war a dem ci jumaa ja njàng kilma na ma ci Boy Ndiaye fii laa ji pour jënd daal mu ne ko doxal ñu dem car rapide bi ma jox mooy ma dugg car rapide na ko kañ def yëmbal laa jógee xam nga ne loolu yomb waa baax na daal yi dencal ma ko maa ngi ñëw man yii laay jël si waaw ñaam ko nag jël na yole waaw dinaa ko jël si def tegal ko ñaar maa ngi ñëw damay dem samedi suba la samedi Sidi Diop xam nga man Sidi Diop da lay taw baax na ñàng ba mu ko yëg de. du ko yëg man day yàq émission moom baaxul émission daal des waaw baax na ci kanam daal man maa ngi dem amal jàmm. waaw baax na waaw ay waay Boy Ndiaye waay Boy Ndiaye yéen waa Sénégal yéen gars yi surtout Perlaye maa leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam waa Perlaye daf ma seet woon tey ñëw doon ma ko moom Perlaye moom ànd ak njàmm sama xarit sama doomu ndey ñëwoon doon ko jëndal si ay dàll gars yi yéen ñi bëgg a xam suñu boutique fu mu nekk ñoo ngi figi magasin yi centre commercial El Hadj Modou Fall complexe Badra boo yéegee premier étage rek boo laajtee place Boy Ndiaye Thiouz ñu jaay dàll yu rafet dinañ la indi yaa tout ici daal boo leen bëgg rek am nañ ko ñoo ngi figi magasin gars yi bu xamul numéro bi 70 78 232 99 02 70 692 69 07 boobu mooy numéro Boy Ndiaye Thiouz boo ci wootee rek di nga jot boo ñëwee waaw daal yaa ngi nii marque daal boo leen bëgg rek am na fi waaw daal boo leen mën ko bëgg boo leen ñëwee fii nii di ngeen kontaan incha allah ok gars yi am leen jàmm waaw gars yi moo ngi noonu Boy Ndiaye Thiouz moo ngi nekk fi nga xamante ni mooy Pikine Massa Zinc boo jëlee super waa yaa xam loo mënta jël boo ñëwee ba Pikine tali bu mag boo wàccee boo xamul marché bi nga laajte fan mooy Massa Zinc boo laajtee Massa Zinc bu la ko waxee boo dégg si biir marché bi dangay gis benn immeuble bu gudd bu ñu la bindal complexe Batara suufoo ñu bindal la centre commercial El Hadj Modou Fall boo ñëwee ba foofu na ngay yéeg boo yéegee premier étage boo xamul fan la boo ko woowee dana génn jël si la mu nekk cantine numéro 49 jaajëf gars yi